nga xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawal ay yar sangu buur yi fi daa dem Lambaay. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñun mbokku julli mbokku taalibe yi yéen ñi ànd ñun si suñ site bi Ahibahil Khadim TV nu fas yéene indil liggéey bi nga xam ni sëñ Muntaxa moo ko yëkkati jëm ci université bi te doxoon ndigal mboolem kilifa yëpp ñu soññee ko sëñ Ahmadou Mokhtar soññ si mboolem ñi bokk si Amadou Moustapha sëñ Moustapha Mohamed soññ si mboolem ñi nga xam ñoo ne si ginnaawam te tënku si liggéey bii nga xam ni moo di day Ahibahil Khadim liggéey boobu nañu fas yéene indil jébbale bi ñu doon jébbal sëñ Abdou Rahman xalifa sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma si njiital sëñ Fallou Mbacké Mohamed sëñ bi joxoon ko ndigal mu ànd ak jëwriñ ji sëñ Khadim Gueye ak Baye sëñ Diop Makhtar ak sëñ Moustapha Lo Basiou sëñ Cheikh Ndiaye si ak sëñ Moustapha Dia ñu teewal fi nag mboolem ñi nga xam ñoo tënk ci confédération de daayira Ahibahil Khadim di Nusratudine Khawim ci mboolem juróomi groupement yëpp sëñ Mouhamadou Ba ak sëñ Mbacké gi Ngàcc ak sëñ Baalo ak sëñ Modou Mbow ak sëñ Baalo Sall te xat-xati jamono at fii waxtu yi toll taxoon ñu oyofal ko noonu ba mbooloo mii fi teewaale fi mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci biir liggéey bi loolu lañ fas yéene indil biñ ñëwee nag fekk nañ sëñ Abdou Rahman si kër gu mag gi nga xam mooy kër sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma gi moo ànd fi ak akam sëñ Ousmane ak ay jëwiñam ñu teewee ko gannaaw loolu it biñ fi jugee xam ne sëñ Abdou Rahman si pëstéef bu mag bi daal di jëlaat liggéey bi yebal leen sëñ Ahmadou Mokhtar ñu ànd sëñ Ousmane ak sëñ Fallou ak délégation bi mu àndal dem jébbal ko sëñ Ahmadou Mokhtar kon loolu la ñu fas yéene indil mu dëppoon ak ajjuma fukki fan ak juróom si maamu koor di tombé le 29 janvier 2021 kon loolu fas yéene indi si seen site bi di Ahibahil Khadim TV. jumaa jee xarnu beeg ña gëmoon sa baay Moussa Kemi mooy lappatoo mi la Moustapha. sant la gërëm tamit taxawaay bu baax ci li nga taxawoo kër gi ak li nga taxawoon sa mag ji baax ja sëriñ Mohamed nga xam ne maanaam daa dénkoon njaboot yëpp la dénkoon dénkoon boobu nga mattali ko def ko ni nga ko bëggee woon man taalibe yi man kontaan ci lool njaboot kontaan ci lool taxawaay yooyu nag moom nga nekk ba léegi ci taxawu njaboot gi taxawu kër gi waaye taxawatu yoon murid gépp tamit ñu ñaan saa borom subhanahu yàggal la fi dafa la ndam ci liggéey bi nga liggéey Serigne Cheikh nga ñaanal tamit mbooloo mi ñaanal Serigne Moustapha tamit ba li nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba di la jàppale ci liggéey boobu tamit mu am ko ni mu ko bëggee ànd ko taalibe yëpp kàddu yi la waxoon naa la ko wax yokk ca cant yi ak ngërëm yi daal xam ne moom ab taalibe la man ab jumtukaay la ci li ci man tool bi ngay liggéeyal Serigne Touba loolu moo ko ci loolu nekk maa may bàyyi kàddu Moustapha Lo rek. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëriñ Abdou Rahman noo ngi lay siyaare bu baax sa jëwriñ sëñ Tuubaa bi Cheikh Mouhamed Mbacké mu wax na nan ko jottali kàddu yi gannaaw bi mu boolee jëwriñ ji di sëriñ Mouhamadul Fadal Mbacké ak ñii mënu booleel nu ànd war a teew ci kanam di sëriñ Khadim Gueye moom sëriñ Moustapha Gueye ak bay sëriñ Diop Makhtar ak sëriñ Moustapha Dia ak sëriñ Cheikh Ndiaye Sikkim mu wax ne nag teewaale nañ fi ñëpp ndax li jamono da koo laajut waaye fenn fu nekk am na fa jëwriñ yoo xam ne bu soñee nan ko daa def rek lan koy dee defee jëwriñ yooyee teew waaye moom na tabliwut ne bu kenn teewoon it mel na teewal na ñëpp loolu moo tax ñun ñuy féete ci wetu Touba gi rek mu woon ne nu nag Sëriñ Fallu ñëw teewal ko ci teewaaleel tam mbooleem ñooñu ñëpp nag ci turu Baye Sëriñ Mbacké gi Ngàcc mi nga xam ne moo jiite Cheikh sépp ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moo jiite mbooleem liggéey bii ñu liggéey di Ahibahil Khadim Nusratudine Khawim gépp ci biir réew mi ak ci bitim réew sëriñ bi nag nee na kàddu yu gàtt la ci jiitu mooy nee na sikkuwut ne mi ngi ñaan suñu borom nga yàgg fi waaw ku la safoolu ku la bëgg la ku la denc ci xolam la te loolu it lu bëgg sa borom defal ko la te nun taalibe it bëgg leen nañ ko mooy nga yàgg fi lool ba ñi nga fi nekkal Cheikh Ahmadou Mbacké ak gaa yu baax ya tawfeex ji leen sa borom defal mu defal la ju ko ëpp ndax yàlla mën na ko te ñoom it foofee ñu ne looloo leen gënal xam ne lan fi bàyyi woon bis bu ne mi ngi yokk mooy seen mbégte
kon neen mi ngi ñaan sa borom defal la ko may la ak wér yàggal la ci sunu kanam nee na nag ñaari kaddu rek la genn gi ci jiitu nee na mi ngi lay xamal bu baax sa digganteem ak sa jëmu tedd ji pas-pasam ci yow ak yéeneem ci yow ak ko laxasaayam ngir ànd ak yow liggéeyu Sëñ Tuubaa bi loola nag nee na mi ngi ko tënk rek ci li Sëñ Tuubaa waxoon ci bayit wu ne ca wakaana xaqan malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati Sëñ Tuubaa daa wax suñu borom foofu ne sama lépp kulliyati mooy sama lépp rek lu ma am ne loo xam dañ ma koy askanale rek ak fi ma yàlla tolloole mooy xaali fi ma yàlla tolloole ba ma gane adduna ba fi ma waxee yow ak ba day tukki fu ma yàlla tolloole ak lépp lu ma jëf ak saa yéene loolu Sëñ Tuubaa jaayante Cheikh Moustapha nag nee na loolu itam mi ngi koy doxale sa digganteeg moom kulliyatiyam rek léppam nee na daal sag bëgg rek la bëgg a xam waaye lépp lu mu xam ne sag bëgg sallaahu bu ko yëgee loolu dana ko def ak képp ku mu àndal nee na kon lii mi ngi koy teg ci sa loxo ci loolu foo loolu la doxale sa diggante ak moom tey ñaan mu yàgg lool beneen bi ci des mooy donga yi taalib yi nga xam ne amuñu lu dul moom nee na mi ngi leen di sakkul ci barabu tedd bii ak sa jëmm ji ginnaaw boo xamee ne li muy sàkkul taalib bi yooyu mi ngi koy sàkkul kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah waaye nag ak jagle ak xaas daa mënta ñàkk ndax nee na taalib yi kat yoreel nañ ko yaar yi yoo xam ne jox nañ ko ba jeexal ba deseluñ ci dara mooy cofeel gu wér ak nangu gu wér ñu mu àndal liggéey bi joxeel nañ ko cofeel gu wér ak nangu gu wér ba lépp loo xam ne santaane na ko nam ko bëggee rek lañ koy defee wala nu kawe njortam kon nag nee na lam cay wax mooy moom it la Sëñ Tuubaa waxoon rek waqdi hawaa'ija llaziina daamu fi xidmati wa hablahum maaraam képp koo xam ne mi ngi sax ci di ma liggéeyal nga lu ma ko digal mu def ko kooku la ma bëgg ci yow sun borom ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam mooy ñoom ñëpp na seen aaju faju sëñ bi rek nee na moom aaju ju faju moom nee na ngërëmal Sëñ Tuubaa rek la ci si mooy aaju ju faju ndax ku am ngërëmal Sëñ Tuubaa am nga lépp ndax sëñ Bay Jaxate nee na ci ngërëmal Sëñ Tuubaa bis boo amee ngërëmam am yàlla am sa mébét am barke am bépp nit am lépp farfalu yow loolu mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa kon nag Cheikh Moussa neen loolu lay sàkkul bopp di ko sàkkul képp ku mu àndal nee na nag addi ji nag fas sa yéenet ci jataay bi takkaat nañu ko laxasaay ba nga naan jaajëf rek waaw dañuy def lu ñu ñëw rek waaye fii bu ñu jógee fi rek takkaat nañ laxasaay gi rek waaw nee na nag mi ngi toll ci 75 millions 325 mille waaw juróom-ñaar fukki millions ak juróom benn fukki junni ak juróom loolu mooy addiye ji waaw jërëjëf jëf Mbakke asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ke Mouhamad Serigne Abdou nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di jottali ay cantam ak i ngërëmam di leen yóbbante itam ab nuyoo ca Serigne Moustapha Mouhamad di wax ni kàddu yi du jar muy gudd ndax cant rekk lay doon akuk ñaan cant gi mooy sëriñ Moustapha mii di jëwriñu sëriñ Mbàkke Mouhamad digganteem ak moom jiitu na jataay bi te lépp rafet na seen diggante ba bi muy agsi fii ni mu ko jàppe ak fi mu ko teg ci xolam ak lim ko yéene loolu bis bi set mu jëf lu ko firndeel ci seen diggante loolu mi ngi koy sant bu baax a baax muy cër bii nga xamante ne ni moom la ko jox ak wàccuwaay bii nga xamante ne ni moom lay joxoñ nit ñi waxtu ci nekk ci jëmmam loolu mi ngi ko ciy sant bu baax a baax di ko gërëm nangu gi mu nangoo jëf itam mi ngi ko ciy sant bu baax di sant itam mboolem ñi nga xamante ne ni ñoo bootu ci gannaawam mi ngi leen di sant yéen it bu baax a baax ci taxawaay ak nangul gi ngeen ko nangul ci taxawaay yi nga xamante ne ni suñ ci maasee sëñ Moussa mii borom kër gi dana amuk bëggam waaye wax ji daal mu gudd mu gàtt mooy ngeen jottalil ko ak cant ci sëñ Moussa te ni ko it borom ñaan la ko ameel te fas na yéene incha allah du booy ngi leen di koy ñaanal sunu borom taxawu ko sunu borom may ko kàttan ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm
yàlla bu ci dara suut wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi nga xamee ne nag ci leen bàyyikoo ci sëriñ Abdourahmane Mbacké ci lañu yebal fii ci kër sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbacké xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha ngir jébbal ko liggéey boobu nga xam ne moom la ko sëriñ Moustapha Mouhamed Mbacké jébbal bi nu agsee nag fekk nañ fi sëriñ bi mu dalal nu ànd ak sëriñ Ousmane Mbacké ak mboolem ñi nu booleel ñëpp seen borom nag dafa dogal nu am foofa problème son jafe-jafe waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ Abdourahmane kaddu yi nga xam ne moom la doon jottali sëriñ Ahmadou Mokhtar daal mooy kaddu yu jaayante kaddu yu laxasaay kaddu yu ñaanal ko won ko it ne ko nanga nu ñaanal la sëriñ Moustapha Mouhamed Mbacké mi ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi ndax jëf ji jëf jum yéem la jëf la ju kawe joo xam ne yéemi na ci moom ak ay ñaan yoo xam ne ñaanal nañ ko sëriñ Ahmadou Mokhtar mu yàgg ci kan mu njaboot gu nu yàgg ci gannaawam sëriñ Ahmadou Mokhtar it ba mu jëlee kaddu gu gàtt la waaye rek mu jëmale ay ñaan ci sëriñ Abdourahmane Mbacké ak ay cant yu wër jëmale ko itam ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci gannaaw sëriñ Abdourahmane Mbacké yëpp gannaaw ba itam mu jëmale ay ñaan ak ay cant ci kii di sëriñ Moustapha Mouhamed Mbacké ci liggéey bu yéeme bi nga xam ne indi na ko jaare ko ci jëwriñu jooju di sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké ñaanal na ko it ñaan gu kawe bokk na ci la sëriñ Ahmadou Mokhtar wax it nee na sant na sëriñ Moustapha lool ndax gis na ne jëf ji moom mustu noppi di ko def te saa bu ñëwee rek àgg foo xam ne dana ko yéem lool dana kawe njort lool loola nag nee na mi ngi ñaan mu yàgg ci barkeb sëriñ Tuubaa barke sëriñ Moustapha nee na mi ngi ñaanal taalibe bi yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ak képp koo xam ne yaag Cheikh Moustapha Mouhamed Mbacké yéen a ànd liggéey bii suñu borom boole nu taxaw saahiran wa baatinan ile fëkkëram góor ñaa jigéen ñaa nga fay baaw de nga yàllaaw man sant naa am di Cheikh ak ñam yile fëkkëram góor ñaa jigéen ñaa nga fay baaw de nga yàllaaw yàlla nañ ko bay diine juy sax far di law ba dajal